salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani halaa maahin maal absa wa safar. yéen da waaye nit ñu baax a baax ngeen ndax li ngeen di dox rek loo am solo loo am maanaa loo xaye ci àdduna lu ko gën a foor amut. li ngeen di dox rafet na trop. yal na nu yàlla ak yonente bi Serigne Touba gën a defar ban ngeen mën ko fee gën a dox ba lépp xattalu. amiin li nga xaye nag moom sëñ Mor Baraan li nga xaye moom laa ci xam man wax dëgg yàlla man géer laa moom ñeeño la de waaye ñeeño bu gën géer la ndax maamam daal ba mu ñëwee fii sama maam sëñ Kalsaan moo ko dalal ànd ak moom ba bi muy dem bi mu juddoo ba mag jëmm bay dem di jàng ji ba muy jàngi nag yàlla dogal mu ànd ak Mor Anta Sali sëñ Mor Anta Sali maa ngi jéggulu ba ñu ànd ba ku nekk mokkal nag léegi maam ku ci ne di seeti sa morom ndax mbokk daara la ba mu bi nga xamante ne nag def nañ loolu it sëñ bi nee na ko daal sëñ Mor Anta Sali nag booba bu jaaree fii Mbàkke Kajoor la ñuy jëm mu ne ko daal li ma bëgg daal mooy nga seetal ma ci foo xay yax bu set wecc boo xay bi kenn du ca wax dara bu ko defee bu may wut soxna wut ko ca te amu jàng am lislaam yax bu set wecc amu jàng am lislaam lu mel noonu daal Mor Baraan daana ko toppatoo sëñ Touba moom waaw ci bi mu nekkee léegi ba loola passé itam Mor Baraan jëmm la jooxaaye ji moom ku ko xamul it dégg nga boo déggee nun Kalsaan dëgg la noo moom Kalsaan noo ko sanc noo kii waaye Mor Baraan kat man kat fii ne Jóob laa sant géer laa maa ngi fi waaye lu mu wax rek su booba jant so loolu laa wax lu mu waxul waxuma ko te loolu mooy dëggu ci man te Mor Baraan it am na loo xam ne lii ñi ko fi am bëriwul sëñ maanaam am njaboot goo xaye gi mat nañu fukk ak nangam yëpp wotto alxuraan loolu xam nga ne yombul ci réew mi Mor Baraan dem na kër sëñ Touba ca njëreem nekk fa mu téye ko fa xam naa daal fan yi yàgg na ku ca xam ñaata fan la weer ak lan la ba mu gën dama lay yebal dama lay yónni yàgg na fa de benn bis nag mu xëy ne ko ñëwal yeewi ko Mor Baraan mook sëñ Tuubaa lépp xanaa dañuy wax liñ ci xam rek léegi mu ne ko ñëwal yeewi ko waaye day man de daa am fu ma la bëgg a yónni te yow yaa ma fa doy mu ne ko Mor Baraan ne ko man de Mbàkke foo ma yónni ci àdduna ca sa loxo ne ca ngoy ca rek mën naa ca dem na xam naa aw ma ca lu may tiit aw ma ca lu may ragal man de foo ma bëgg a yónni rek te sa xam ne sa loxo nga ca sa mbir nga ca rek d'accord naa danaa ko daal di def na nga ko bëgg mu ne ko dama war a dem te am yu ma war a dese yu ma war a lijjanti te yow doy nga ma fa te ñooñu it am fa loo xam ne dama ko war a lijjanti te doy nga ma fa yaa ngi dégg de mu ne ko man daal Mbàkke maa ngi dib taalibe loo may yónni foo may yónni rek ñeme naa ko waaye nag kon nag da ngay ñëw fexee defaru dellu ca kër ga comme ko waxee loolu nag ne ko da ngay ñëw fexee defaru dellu ca kër ga daal dinay jël aw waxande def ca yére yi nga xam ne moom lañ koy waajale yëpp def ca waxande wa jox ko ak libeek càngaay lépp daal jox ko ne ko wuuf ko te daal di def bul jàdd fenn wutit ko sa kër léegi ñi lay war a toppatoo yëpp daal loolu moom daañu ko lijjanti ci biir xam nga loolu mbiri baatin léegi ba mu ñëwee fu ñuy wax daru xarañ fii fa mu fa yegsee daal waxtu wi jot daal foofu daal wàcc na fa julli ba mu jullee ba noppi yéegaat ci fasam bi mu yegsee këram la daal di dugg ci néeg bi gone yi daal di doom yi daal di ñëw wër ko léegi bàyyi gañ nga ñëw ma ne man kat ñëw naa waaye sëñ Tuubaa daa am fu mu ma yónni te xam naa ne moom lu mu wax rek loolu la foofu daal la kii bi rek ñu daal di koy lalal ci róom bi mu tëdd bii doom ne ci bopp bi bii doom ne ci wet gi féete penku bii doom ne ci wet gi féete soow bii doom ne fi tànk ñooñu daal ñu daal di jàng alxuraan bi mu tolloo daal
kenn ku ne daal bi nga tolloo ba nga xay xam naa ci wàcce wala jege wàcce daal la tasanteeg sunu borom def ku ñuy wax siréloo ay dox di dal moog rooga ñoo ànd ci liñ ma nettali sama baay nee na ba dox yi dal daal la moo ànd ak rooga fekk doomam yooyu ku ne wàccil nga ko kamir léegi siréloo it foofu dox yi dalee la ne jalañ ci biir kër gi dégg nga maam siréloo moom it moo ko toppatoo ak sëñ Sàkkal Jaw sama maam ak sëñ Ibra Jóob Masar ñii ñoo toppatoo sëñ bi sëñ boobu géey ba denc ko fii waaw loolu daal moom xam naa ko waaw kon nag leneen lu ci waay di wax bàyyi nga wax ko wut woon lakk dañ leen di indi kayit yi yëpp bis yi mu fi ñëw ak ñi mu demee yëpp waaye lakk gi moom moo def loolu waaye man mag laa waaye li ma ci sama baay di nettali ak ñi sant gi liñ ma ci nettali dara réeru ma xam naa kon boo ñu mënoon a dikkal ci dikkuk sëñ mag bi fii rek ànd ak bàyyam sëñ Mor Anta Sali loolu ñu ci mën a taarixal rek loolu de moom sama baay nee na am nañ boo xay bi ñoo ànd ñëw fi ba ñu àndee ñëw fi it bàyyam moom ci néeg Mor Baraan la daal waaye sëñ bi moom naka jekk dañ ko wutal néeg boo xay fa lay daal yaa ngi dégg li ma la néeg ba it dañ daan wutu goj laxas ko maanaam laxas ko moom kenn du fa dem mosaa ñëw daal day beru moom sëñ Tuubaa muy néeg bii ñu tabax foofa it bàyyam nag dana dem ca néeg Mor Baraan dal fa moom di waxante ak moom di waxante bi nga xamante ne dégg naa sëñ Mor Baraan it dégg naa am na boobu daa demoon bëgg a jokk ci moom waaye da ko ne des na la ko nanguli waaye fii ne moom sañe sugu ko amaguñ ci ndigal booba xale la loolu daal loolu moom lu ma leer la moom wax nañ ko ba noppi itam nee na bi nga gannaaw bi nee na néegam bi ku fi julli ñaari rakk ñaan fi li nga bëgg dem fa barabam bee siyaare ko doo lakk aduna doo lakk àlaxira te loo bëgg da nga ko am loolu daal laa def xam naa sëñ ndax am na fi ay jeexitu siyaar yoo xam ne am ngeen ko ci yu bàyyi ko sëñ mag wala sëñ Mor Anta Sali wala sëñ Mor Baraan bàyyi na fi loo xam ne mënees na ko barkeeloo mu bàyyi ko ci seen jëmm ñoom loolu de moom am na ndax ki ñuy wax Mortala Gueye la kooku de këll baa nga moom ba fi sëñ Touba yoroon këll ba dee nga moom këll boobu sëñ bi da ci daan jëfandiku aw ñam ak yooyu waaw bu mu kii nag mu bàyyi koog ñoom waaye këll bi de yombut a jot waaye mënees na ko teg bët daal boo demee ca ñooña ña ko yor ndax maam Baye ndaw sii de moo ko yoroon ko jëmi waaye xaw ma dañ ne woon daa xaw ma nu ñuy def daal ba mu dem Ndakaaru ci Mortala gi doomu baayam nag doom yaa ko yor léegi waaw loolu daal moom xam naa ko ci moom sëñ Mbacke Diop Kalsaan baayam sëñ Ibra Diop Masar la tudd kooki ngeen di woy kooki moo jógee kër Nasar di ñëw fii ne dégg nga maam ñëw ci kër sëñ Ablaye Guèye nag moom sëñ booboo ko jur sëñ Ablaye Guèye bàyyi Dawda gi foofu la ñëw fanaane fe woy ba bët set mu ne sëñ Ablaye dama bëgg fii sama mujj gi sañ ci ndax xet gi may xeeñ xetu sëñ Touba gi may xeeñ fii dama bëgg sanc fii sama mujj gi sañ fekk booba xam nga yooyu ma la wax passé na mu ne moom daa xetu sëñ Touba da koy xeeñ fii xam nga nee bi la booba ak foofu mu daan toog rek ñu ne ko sëñ Ablaye gi ne ko man kat moom ma dëkk bi waaye mën naa la yóbbu ca borom dëkk bi te yaakaar naa du ko bañ fekk rakki sama baay mooy borom dëkk bi rakki sama baay boobu doomi sëñ Ibra jooju moo di aawam ñu ko wax soxna Fat Diop waaw xam nga loolu xamante wuñ ko woon boobu ba mu àndeek moom ba yegg si rek ci néeg sëñ Bay rek sëñ Bay kaang la ma waaye lu war a mat fukki néeg ak nangam daana ne ci daara ji ci penc mi yoo xam ay jàngkat lañ dañ jàng alxuraan léegi mu ñëw daal di nuyoo moom ne ko man kat dama am gan googu mu ne ko kii kay sama lépp la ñu ndax démb kay kon de moom laa doon dégg ci guddi gépp mu fanaane jàng ba bët set mu ne ko waaw mun ko moom kay xasaayit wu mu dem ba mu jeex rek mu fab yeneen te waay sëñ daal di nuyoo daal di wàcc lal bi jox ko ñu nuyoo jàmmante mu ne ko moom kat dane daa bëgg fu mu sanc ma ne ko man nag moom ma dëkk bi mën naa lay yóbbu nag ci borom dëkk kii kay moom xanaa xamoo ne fa sama soxna si moo ko jur mu ne ko loolu de moom xaw ma ko woon mu ne ko moom kay moom bay mu xam ne moom kay bu yegsee lu mu bëgg rek lañ koy defal dégg nga rakki sama baay wax loolu léegi kay mu ne moom daal looloo ko tax mu ne kon sa nee na daa taxaw
ñu daal di woo sama baay booba sama baay la ñu woo mag la waaye mu daal di jéem a nappañ rek ñëw ñu woo ku ñuy wax Mourou Khoudia Diop woo Baye Mbaye moomu daal di jóg ñu daal di woo ku ñuy wax Baye Assane Kebe Assane Kebe la ñu woo daal di woo Baye Atou Diop bañ leen ko waxee ñoom ñëpp ñu rafetlu ko ñu ne foo ko bëgg ñu ne moom kay dañuy ànd ak yow wër rek ba foo ko bëggee boor bii féete seeg njeeñeen booba boor bii la génne jaar ne ca kaw dand dëkk bi jaar ca gannaaw armée di wër ba foofii mu ne taxaw leen ñu taxaw mu ne ah waaw ndax gis ngeen li ma gis fii ñu ne ko déedéet tey Jóob mu ne nañ ma defal fii mbaar ñu daa ko fay defal mbaarum tëppat moo xaay dañ koo sampat rabb ko ba rabbaale kaw gi yëpp mbaar mu yaatu mu ne gisu leen yoon wi jóge ca géej ga ba Tuuba gisu leen terrasse yi ak tabax yi gisu leen ko ñu ne ko ne sama baay yow ne noonu de wax dëgg Jóob gisu mu ne kon nag nañ ma defal fii maxaan maa ngi nii fii dana mujj foofi woote foo bëgg a dem foofi woote mu fekk la fi ñëw na de loolu de moom wax waaw ñoom boromi mbir lañ waaw ndax sëñ Ibra Jóob moomu sama maam sëñ gi sàkkal jaw xanaa da ngeen ko war a dégg góor bi waaw sës rëkk ci man maanaam sëñ sàkkal ab jigéenam bu ñuy wax gëni la jaw moom la sama maam ju baax jooju takk indi ko fee moo fi nekk ba moo am sama baay ba mu jàngee alxuraan ba wàcc ba mu yegsee tasanteeg sëñ Tuubaa xew dafa daal di dem laxasaayu ca fu ñuy wax gàpp penku njëriñ tool sëñ Tuubaa kudd ga nga xam ne joxoon na ko it ne ko loo ci tibb rek nangul nañ la ko kudd gaa ngi ak man ba tey nag waaw waaw loolu de moom mën naa ko waaw ku ko teg bët ku ne nag loo ko raayee da nga ko teg sama loxo kudd gi daal mi ngi nii ci laay def lu ma bëgg a def waaw bu ci yàlla andee ci lu baax waaw wane sama baay da taal na néeg maa ngi sant dama nekk ci tournage nii booru Louga damay interviewé benn kilifa nii rek su ma noppee rek maa ngi lay woowaat incha allah salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar